5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaa ngeen jëf suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal mu mel ni sax ab nag cong la ñu gis rek tey jii ci suba foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu nekk ci diggante étudiants yi lee ak way takk der yi foofee nag ca couloir de la mort fi mu nekk nii nag yoon yëpp dañ ko daal di baare rek ak ay pono ñu koy taal foofee yëpp nag ca yoon ba fi mu nekk nii nag kenn xamul rek lan moo waral li nu mel nag lu waral nag étudiants yooyee mer ba futu ba génn ci kaw tali bi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu natango bi lee di Presse Afrique. voilà cant ak ngërëm ñeel na la suñu natango bi ci jotaay xibaar yi comme ni nga ko waxee rek foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag dañ fa nemmeeku la nga xam ne rek moo di ay jàmmaarloo yu métti ci diggante ñi nga xam ne rek ñoo di étudiants yi ak ñi nga xam ne rek ñooy takk der jamono ji nag ña ngay jàmmaarloo yu métti depuis 6 heures du matin ba tey ñu ngi fay jàmmaarloo métti mu nekk loo xam ne nag doy na waar lool kenn xamul nag lan moo tax ña nga xam ne rek ñoo di étudiants yi di sànni ay xeer ña nga xam ne rek ñoo di takk der yi mu nekk loo xam ne nag doy na waar lool instant bi nag foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru